jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner les formations avec une... Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné, bu fekkee ne aussi am na loo wax nga def ko si commentaire yi. Bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole, pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale. Et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi la ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom. Donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yemale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses. Merci. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ànd ak ñun di rafetlu bu baax a baax abonnement yi ak votre fidélité. ngeen fàttali aussi fekkee abonné googul fàtte abonné tey dañuy ñëwaat si benn logiciel Premiere Pro defoon nañ si vidéo mais yàgg na trop donc tey lu leen mën a être très utile ngeen commencé di def ay montage professionnel. Merci. Donc pour ñu commencer dañuy nouveau projet et ici mën nañ si jaaraat comme que defoon nañ vidéo mais yàgg na trop mais mën nañ si jaaraat quoi. On peut titrer ici mën nañoo titrer suñu kii bi non tuto 2 et ici mën nañu def parcours ñu xool suñu emplacement mën nañ ko def bureau waaye après ñu sélectionné ko et ici pas grand chose et on fait OK. léegi bu ñu defee OK ñu xaar mu ouvrir. D'accord, donc ouvrir na suñu benn projet suñu espace de travail. Donc dañuy ñëw mais pour l'instant dañuy ñëw montage et bu ñu ñëwee montage lu ñuy def mooy dañuy importer ay fichiers yu ñu war a def monter mais pour ça faire da ngay créer chaîne ba pare pour nga créer chaîne da ngay def contrôle I pour moo dem importer wala nga def double clic fii ici mu dem importer. Wala aussi nga def fichier nga def importer ici vous voyez c'est la même chose bu si gën a gaaw rek mën nga def boobu après mën nga ñëw nga jël sa ay document exemple nga jël sa ay document ay vidéo ici exemple ñu jël deux yi ñu jël ñaari vidéo yi bu ngi sélectionné ñu def contrôle ñu sélectionné li nga soxla après nga def ouvrir waaye def nga ouvrir ici mais boo déplacé ñaar yëpp ñoo ñëwandoo donc pour ce faire da ngay cliquer fii benn bi mu dañ après mën nga ñëw nga déplacé bi pour ce faire da ngay def clic nga teg ko fii bu waaye après da ngay créer nga chaîne benn chaîne. Aussi mën nga def fii adapté bu fekkee nekkul adapté pour mu bañ a zoomer affaire yi ndaxte des fois nga ñëw mu nekk ay 100% affaire yi mu lay sonal ngay wàññi vidéo bi yaakaar ne vidéo bi la fekk du vidéo bi quoi yow yaa ko def loolu donc da nga def adapté pour nga mën a nekk en léger. OK créé nañu suñu benn chaîne am nañu aussi suñu benn travail bu ñu war a continuer donc mën nga def fii nii double clic ici double clic ci vidéo bi pour nga visualiser vidéo bi nga xool loo soxla comme ça nga bàyyi vidéo bi mu daw. OK nga ne fii laa soxla da ngay def
en entrée bi da ngay cliquer sur i mu marqué début ba foo ko soxlaa comme ba nga bàyyi vidéo bi mu daw mën nga arrêtaat ko ba foo la neex par exemple ñu jël fii lañ ko soxla après nga di bës clic fini léegi pour nga insérer ko en plus bii dañu koy dindi quoi bii dañu koy dindi ndax soxla wuñu ko dañ doon def pour créer chaîne kese moo taxoon ñu jël ko donc bii nii la ñuy jël ñu insérer ko pour nga insérer ko da mën nga cliquer fii nga teg ko fii wala nga bës fii nii directement insérer après dafay war a ko da koy mën a insérer fii nii bu fekkee ne ñëwul nga def clic nga xëcc nga teg fii vous voyez après li nga donc après vous voyez après muy zoom léegi ma ñëw indi mën na ñëw indi léegi vidéo deuxième vidéo bi mën naa indi deuxième vidéo bi et aussi ñu xool nga ñëw bu la neexee directement nga indi ko fii nga ñëw ba nii exemple nga ñëw ba nii après nga def c moom mooy raccourci quoi mooy raccourci outil côté moo nekk raccourci bi lancette bi mën nga ñëw fii nga def clic après nga def R encore R mooy nekk raccourci outil sélection bi après nga sélectionné espace bi soxla woo nga supprimer nga sélectionné espace vidéo bi nga supprimer ko wala nga rapproché ñaari vidéo yi donc da ngay am genre lii bu zoomé après bii dafay ñëw léegi son bi mën nga ko dindi bu la neexee au début nga koy dindi woon ndax bu fekkoon ne au début fii nii mën naa ñëwoon tey ma jël fii kese fii kese ba xëcc ko ma teg bu boobaa su ñëwee son bi donc vidéo bi da moo ñëw yaa ngi gis vidéo bi kese moom mooy ñëw mais du ànd ak son bi boo fekkee da ngaa soxla son bi kese mën nga ñëw nga cliquer ci son bi nga indi ko ici vous voyez son bi kese moo ñëw place bi boo ko tegee sur la vidéo day bañ son bi kese moom mooy ñëw du ànd ak vidéo bi vous voyez donc bu fekkee da ngaa soxla ñoom ñaar ñëpp nag nga ñëw nga cliquer fii directement fii nga indi ko léegi yaa ngi gis ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooy ñëw soxla wuñu ko dañu ko delloo foofu noonu d'accord yaakaar naa comprendre ngeen loolu may wax ok très bien li dindi son bi léegi pour nga dindi son bi fii indi nga ko pare danga ko bëgg a dindi da ngay tëj bi moo nekk da ngay activer verrouillage de la piste bi verrouillage de la piste yaa ngi gis piste lii bi ngay tëj ba xamante ni mën a koo déplacer après nga sélectionné si suuf li suuf moo nekk son bi nga sélectionné ko nga supprimer ko après mën nga tijjiwaat ko léegi da ngay xool ne vidéo bi duutu am son vidéo bi duutu am son vous voyez duutu am son léegi mën nga ko remplacer mën nga dem télécharger ay son yu la neex nga remplacer ko wala nga xool leneen lu la kii quoi nga remplacer ko ak son bi donc après dañuy indi son ñëwal leen niñ koy remplacer après aussi dañ lay wan ay effet xam nga ay transition donc ba moo leen transition yi ay transition yu nice ngeen comprendre pour transition yi da ngay ñëw fii nii effet dañuy indi son bi ba pare contrôle I ñu indi son bi mën nañu ñëw son bi mi ngi musique mën nañu jël son yi ok léegi son bi mën nga ñëw nga teg ko fi comme la même chose léegi boo ñëwee fii léegi da ngay am donc après transition yi mën nga ñëw fii mën nga ñëw ci effet boo ñëwee ci effet soo ñëwee ci effet dangay gis ne day am beneen tableau bu tijjeeku fii nii beneen fenêtre bu tijjeeku fii après fii mën nga ñëw transition te am na transition audio am transition vidéo donc ñun lan moo ñu soxal moom mooy lan moo ñu amal importance tey transition vidéo la ñu soxla moom la ñuy jël léegi transition vidéo yi dafa am ay quelques dafa am yu bëree bëri donc ñun dañuy ñëw ñu xool ay vidéo donc yi yëpp am na ci diaphragme en choix boo ko jëlee da ngay cliquer nga déposer ko ci diggante bi vous voyez après ñu xool lan lay am transition am na transition boobu bu la neexee aussi nga jël comme transition bii nii
nga déposé nga xool la ngay am. am na aussi bi nga xool ba xam looy am. waaye am na aussi des fondus des transitions trajectoires 3D comme bi cube pivotant autant pour moi. boo ñëwee bi transition waaye am na aussi beneen transition mooy basculement boo ñëwee nga cliquer nga déposer fii aussi. vous voyez les transitions bu la neex aussi nga bañ ci def transition bi nga jël ko ci par rapport ak vidéo bi par exemple mu def benn geste nga def transition bi. ok ñi jàng montage dañuy xam lan lay wax. après am na aussi des transitions des flous verts exemple ñu xool ñu mel. waaye am na aussi des flous de lumière yaa ngi gis am na ay flux de lumière am na rayon lumineux VX. yéen a ngi gis am na ay transition yu bëree bëri yoo xamante ne ni daan leen être utile. am na ay phase tournée autant pour moi phase tournée exemple ni yu fekkee ay photo la nag day nice xamu na vidéo bi nii yaa ngi gis ay phase tournée ombre yi yëpp ay façon transition la quoi mën ngeen waaye mën ngeen a xool transition yu leen neex ngeen utiliser ko. donc pour ba vidéo bañ a gudd dañuy yem fi la prochaine fois ñu gis yeneen yu gën a avancé ñu gis ni ñuy wàññee lumière bi bu fekkee dafa ëpp et autre chose ay affaires yu gën a cool danañ gis yëpp incha allah nu ñuy defee ay animation nu ñuy defee lépp ya dans Adobe Premiere Pro incha allah. donc ñu pour vidéo bañ a gudd ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen fàttali aussi fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di partager vidéo yi di like vidéo yi pour gën ñu yokk doole pour gën ñu mën a yokk doole. ok merci beaucoup.